ker yawmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malaktumun nufuusa fi nahaari yàlla dimbale na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon de feneen lay jublu fu dul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannaati naim futtihat lissaa'imina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeer ñooñu lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi forhataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom day ku tedd la wa anna indahu ujuran la karim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jax mukk ay pay yoo xam du jax mukk shakartumullaha ala shahri siyam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna iyam da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégale ñi ko daan siyaare si ci weeru koor ak ñi ko siyaare si wut sax ci jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor farlu ci di ko woor ma daanele ko waxtaan ngir bëgg ñu def ko mu di sunub yóbbal ci jafandu ci weer wi te fonk ko te warmaal ko te réyal ko su ni sëñ Bay Jaxate waxee nag ku muñul doo ko man kooree njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba seenu ca pay yal na nu yàlla boole ci ñi ko gëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci ñi gëm yonente bi ngëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu seenu taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu